ramadaanu saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaayaatu yaay ak ranjulaan ramadaanu saa boo nee sarax xol yépp féex yaa am njariñ ci sa biir la yàlla di nangu ñaan bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala ba tey ci aay yi nga xam ne suñu boroom tabaraka wa taala daf ci melal ñi ragal yàlla ci suratu zariyat di ko tàmbalee ci aaya fukk ak juróom ba ci aaya fukk ak juróom ñeent suñu boroom tabaraka wa taala di wax ne innal muttaqina fi jannatin wa uyun nee na ñi nga xam ne ragal nañu yàlla ci di topp yàlla ci di def ndigal yi bàyyi tere yi ñooñu day ñi ngi ci ay aljanna ñi ngi ci ay tool yoo xam ne garab yaag meññet yaag yépp amul dara loo xam ne lu na mel la ci àdduna waaye ñi ngi ci ay uyun muy adi bëti ndox yoo xam ne itam ma ngay ball ndox yu neex yoo xam ne ña nga cay xewlu borom bi ne aaxisiina ma aataahum rabbuhum innahum kaanu qabla zalika muxsinin ña nga foofa di jot li nga xam ne moom la leen suñu borom tabaraka wa taala jox ci ay xéewal li ko waral nag ñoom lu jiitu loolu dañu doon rafetal seenu jaamu yàlla dañ ko doon sellal dañ doon rafetal itam seen diggante ak seen moroomi jaam loolu moo tax tey borom bi tabaraka wa taala faye leen xéewal yooyu mu tudd ci seeni melokaan ñetti melokaan kaanu xalilan min al-layli ma yahjaun ñoom lu néew lañu daan tëdd guddi di nelaw guddi gi li ci ëpp lépp dañ ko daan jeexal ci jaamu yàlla di ko borom bi waxe ca suratu furqaan yabitoona li rabbihim sujjadan wa qiyaama dañuy fanaane sujjoote ka taxaw ngir seen borom waxaat ci suratu sumar ne amman huwa qaanitun ana al-layli saajidan wa qaa'ima yaxsaru al-aaxira ndax koo xam ne biir guddi gi yépp day jaamu yàlla di sujjoot ak a taxaw ngir rekk di wattandiku mbugalum alaxira kaanu xalilan min al-layli ma yahjaun kon ñi ragal yàlla guddi moom duñu ko tëdd lépp ba mu jeex li ëpp ci guddi gi sax wala boog lu ca bari dañ koy def ci ak jaamu yàlla ñaareel bu mu ne wa bil asxaari hum yastaxfiruun ñoom day waxtu njël muy waxtu wi jiitu fajar muy waxtu wi ñuy xëdd ci koor gi nee na dañ ci jéggalu seen boroom tabaraka wa taala nam ko waxe ca suratu ali imran wal mustaxfirina bil asxaar kon jéggalu suñu boroom waxtu yépp la baax waaye nag bu dee ci waxtu njël moom daf ci ab jagleeg boppam ndax boroom bi tudd na ko ñaari yoon ci alquran kon melokaanu ku ragal yàlla bokk na ci bu defee ay naafila yi muy def ci guddi gi mu jokkale ko ak waxtu njël woowu mu toog di jéggalu borom bi tabaraka wa taala ñetteelu melokaanu mu ne wa fi amwalihim xaqun lissaa'ili wal mahrum bokk na ci seeni melokaan ñoom ñooñu ragal yàlla dañuy xam ne seen alal àq ngi ci ju war ak ju ñu sopp jëm ci ñi nga xam ne dañuy laaj ak ñi nga xam ne aajo woon nañu waaye mënuñoo laaj waaye ku leen xam-xam ne aajo woon nañu ku leen jox kon dañuy joxe ci seeni alal te lañuy joxe ñu xam ne àq la joo xam ne suñu borom tabaraka wa taala
moo ko jox ñooñu nga xam ne ñuñ ko war a jox lañ kon daal bokk na ci melokaani ku ragal yàlla guddi mu ci jaamu suñu borom tabaraka wa taala ci ay julli tatajaafa junubuhum anil madaaji seenug wet dañ koy soreele tëddukaay ya yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa di ñaan seen boroom di ragal mbugalam waaye di xemmem yërmandeem waaye itam wa bil ashaari hum yastaghfiruun dañuy jégglu seen boroom ci waxtu njël waaye seeni alal itam dañ cay jox ñi nga xam ne ñu ko yeyoo lañu kon nag melokaan yooyu itam ñu xam ne suñu boroom tudd na ko ci melokaan yi ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla te ragal yàlla nag mooy li ñuy jëlee ci koor gi kon lépp lu ñu tudd rek ne melokaanu ku ragal yàlla la fii ñu toll nii koor gi di bëgg a jeex kenn ku ne war nga seetaat sa bopp ba xam melokaan yooyu foo ci toll ndax kat bu ñu nekkoon ci salle d'examen ñu ne heure bi 2 heures de temps la nga passé fa 2 heures de temps yépp tekkiwul ne def nga li la war bu fekkente ne tontuwoo ca épreuve yi laaj yañ doon laaj tontuwoo ca na nga ca war a tontoo temps ba nga fa def ba mu jeex loola du tekki dara kon nag koor gi itam nga woor fanweeri fan yépp ba mu noppi waaye nag melokaan yi nga xam ne moom lañ wax ne moom nga ci waroon a jële woo ko ci loolu itam nag kon bu boobaa day tekki ne koor ga moom kon matut yal na nu borom bi tabaraka wa taala defal tawfiq dëppaleenu ak ngërëmam dëppaleenu ak tawfiqam wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain yëg-yëg yu yees yaayaatu yaay ak rañulaan ramadaanu saabone sarax xol yépp féex yaa am njariñ ci sa biir la yàlla di nang